mi nga xam ne mooy jëwriñu Ahlu Café ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci résidence Khadimou Rassoul ci diirub weeru koor gi mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la liggéey bu mucc ayib la boo xamante ni macha allah dañ ci def luñ mën ak luñ mënut at mu jot fii nga xam ne moom moo di ci résidence Khadimou Rassoul kon soxna si ñu ngi lay nuyu baax di la ziara di la dalal baax ci plateau bi di la balu àq di la balu àq di ñaan yàlla suñu borom jéggal ñu ci koor gi nga xam ne moom lañ nekkoon te àndoon koog yéen fii ci résidence Khadimou Rassoul ñu baleen ngeen nuyoog téléspectateurs yi. billah mina sheytaani rajim bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah kon ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu di santaat Serigne Touba Mbacké sunu yaakaar tey ak ëllëg dellu di yeesalaat sunu njëbbal bu baax a baax ci Cheikh Massamba mi sunu buntu ci Serigne Touba di leen nuyoo jullit ak moromu jullitam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen baal àq te di leen baalu àq di ñaan ñu teew ko ay déwéni kenn bañ a wopp kenn bañ a manqué lépp luñ ci jëf yéene ko ci suñuy xol rek suñu borom nangul nu ko te fulal nu ko barke borom Tuuba. soxna si gis nañ ne fii ci résidence Khadimou Rassoul yéen a fi amal liggéey bu am solo ci koor gi ndax bëri na ñoo xam ne dëkk bii di Touba waxtu ndogu da leen di fekk ci mbedd yi am na ñoo xam ne sax mën naa ne dëkkuñ ci kër yoo xam ne war nañu mën a am ndogu waaye dañ koy yaakaare fii ci kër Serigne Touba gi yéen nag ngeen ciy def liggéey bu am solo ñu bëggoon a xam liggéey boobu fan la bàyyeekoo ak kañ ngeen ko door. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ci laaj bu am solo boobu liggéey bi ñu ngi ko door de 2013. di suñu Sidi Mokhtar yëkkate yokk jumaa ji. yokk bële ndax yàlla dafa dogal bi ñuy fondement yokk jumaa ji. muy soroor yi. waaw muy soroor bi fii dëkk Sëñ Saaliw. boobu dama daan ñëw di leen indil ay xéewal saa su nekk añ ndékki ak ay café ak ngoon ay beñ ak yëpp ak ay glace ñu di ko def ba weeru koor fekk ñu fa ñu xalaat ne comme ñoom amuñu fu ñuy ndogoo war nañ leen dem di leen yóbbul ndog ndax dama faa dem benn bi fekk ñuy ndog lu yërëmtalu man leen lii de kon dañoo war a continuer lañ doon def bañ umagut koor di leen indil ay ndog ñu daal di koy tàmbali nag di leen yóbbul ay ndog keroog sax beñe ba ma leen njëkk a yóbbu Hizbut Tarqiyyah ñoo ko saaf ci seen oto bi ñuy segg café gi tey ma dem ñu génn ko jox ma ko ma boole ko ay xéewal dem yóbbul leen ko ñu ndogoo ko ñun lii de lu am solo la soxna si lii baa dina continuer man leen fas nañ ko yéene ma wëlbatiku di ñibbi si romb kër Sëñ Touba gi fekk bu Sëñ Alaaji Mbàkke yàlla na ko yàlla yërëm te dolli ko leer mu ne ma foo demoon heure bi ci bisu kumte gi ma ne ko man damaa yóbbul na waa jumaa ja ndog mu ne ma nga bàyyi sa kër maam gi di yóbbu waa jumaa ja ndog te ñun fële la ñuy jëlee ci ndogu ci xitma mu xaddimatu xitma fa la ñuy jëlee ci ndog kon kay nga ñuy indi ndogu ma ne ko loolu de xamewuma ko woon noonu waaye kon bu subaa dinaa ko def ñaari ndog macha allah ci suba ga man la ma doon yóbbu ñett nit laa ndul ma def ko ñaar man leen yéen continuer leen jumaa ja ma lal fi ci ëtt bi maag sëriñ Alaaji ñu ndogu ak ñi fi jotoon a nekk bañ demee pare na ci laa woo jawrin yi ñoom Abdoulaye Dieye ñi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi waa fédération Ahlu Café bureau bi man leen nañ leen waxtaan ndax ñun ñëpp nekk ci suñ kër yi lal ko ba mu jekk xeetu bernde bu nekk ñu tegal ni ko bàyyi ëtti kër Sëñ Touba yi mu ñëw ko loolu rafetut te mbooloo ma ko def am na fi comme fédération bi ay 150 daayira la kon nañ tànn ay daayira ñu ni kon nañ tànn juróom-ñeent fukki daayira fanweeri daayira yi ñu yóbbu ko ci jumaa ji yokk jumaa ji fanweeri daayira yi ñu indi ko ci kër Sëñ Touba gi yàlla dogal kër Sëñ Touba gi daaru ma nama nit maa yor entretien ba fii tamit kër Sëñ Touba gi ci jumaa ji tamit entretien bi 2003 ba léegi maa fi nekk donte am na ñu ma fi fekk ak ñeneen ñu ñëw fekkaat ma fi waaye ñun mësuñu koo génn entretien bi liy setal kër gi ak fóot dara bi ak fóot day ci lañ nekk ma ne comme kër Sëñ Touba gi tamit am na ñu fa ne te waa garage ba fawu kër gu wàcc waay la kon nañ ko ca boole loolu ci lañ dem yóbbuwaat fi fanweeri daayira muy juróom-ñeent fukki daayira 90 daayira nga xam ne diiru weeru koor dinañ def 90 ndogu yoo xam ne ndogu bu ci nekk li koy def dina mat 100 personnes te xaalis bu bari lañ cey fere te ndogu bu ci nekk ku ko def ko nag mboolem xeetu bernde boo xam dinañ ko yóbbu ndax kenn bëggu sama morom dàqale la noonu lañ koy defee di ko def ba Sëñ Sidi Mokhtar wàccu liggéey yàlla na yàlla yokk leeram tas ñu ci barkeem Sëriñ Muntaxa mu baax mii nag ñëw toog daal ni moom fii lay ndogoo ci ëttub Sëriñ Touba bii dundal pencu maamam mii
kon ngay liggéeyal sëriñ Touba ci tool ba sëriñ Touba ñëw fekk si la ke loolu taw feex la dëgg la bi mu dikkee Hizbut Tarqiyyah yi nga xam mi Hizbut Tarqiyyah yu baax yi nga xam fa sëñ Muntaxa ne ñu ànd koog ñoom ñu ñëw tamit bëgg ànd ak sëñ bi njàngum xasida indi seeni bernde ñoom it bañ dikkee ñu def ci lu rafet daal di ma liñ la fekkoon dañ la koy yokkal waaye dañ la ko wàññil daal di jël lépp li alxuraan di wax ar-rijaalu xawwaamuuna alal nisaa loolu lañ def xam ne man jigéen rek laa ñu daal di jël lépp nag daal di ko tegaat ci sama loxo ba ci machine bii ñuy séddale café gi ñoom ñoo ko moom waaye sëñ Aatu yàlla na ko yàlla yërëm te dolli ko leer mu ne lépp a ngi noonu ci say loxo lépp lu fi xeetu café nañ la ko bàyyee ak xeetu bernde lépp lu ñu indee dañ ko teg ci suñu loxo ñun ñoo koy séddale donte ñoom la ñuy indi ñoo ëpp li ñuy indi waaye nangu wuñ cee fenn loolu nag mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Hizbut Tarqiyyah maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal sëñ Aatu yàlla yokk leeram tas ñu ci barkeem di ñaanal Youssou Diop jàmbaar ji fi nekk nga xam ni sëñ bi moom du juum ñoom ñaar kenn mësul leen woon a xàmmee kon toujours dama naan sëñ Youssou moo ñàkk waaye ñun ñàkkuñu ndax na sëñ Aatu taxaw woon rek bu doon def benn mi ngi def fukk kon nañ ko ñaan mu yàgg a jiite liggéey bi ñu yàgg a topp ci ginnaawam rek di liggéeyal Sëriñ Tuubaa lii nag mooy cosaanu ndog yi waaw baax na sëñ Cheikh ñu bala la yu fekkee am nga question yu koy macha allah jërëjëf soxna si ci leeral yu am solo yooyu noonu ci cosaanul ndogal yi yàlla na yàlla barkeel ko te gën koo saxal gannaaw bi nga xamee cosaan li soxna Mame Aïssa am nga loo jund sax ci leeral gi waaye doxin wi dëgg-dëgg naka lay demee fii ci kër sëñ bi ndax daa am ñoo xam ne dañ leen di woo ñu ñëw ndogu si wala koo xamee ne day doon dox ci mbedd mi ba yëg na ndogoo nga fi rek mu ñëw ndogoo fi ak naka lañ koy organiser loolu it bëggoon nañ koo xam waaw organisation bu mucc ayib lañ ko organiser ndax xam nga doomu aadama dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa gis nga bañ xamee ne sëñ Muntaxa fii lay nekk kenn bëggatuta ndogoo sa kër donte am nga ndogaloo nekk sa kër sax waaye buñ doon ñëw di guux fii benn guuxub café ak benn tàndarma ñu xam ne sëñ Muntaxa nga ci kër gi moo leen gënal ñu defee ko seen kër moo tax dafa dem ba ñun bés bu set am na délégation bi fi war a dogoo ci daayira yi ci biir dëkk bi ak yi war dëkk bi ba ci dëkk àll yi nga xam ñoo war dëkk bi ba ci ay waa Dakar ak waa Louga ak dëkk yëpp bis bu set dañuy jàpp bis ñëw ànd ak sëriñ bi ci xasida yi daal di fay ndogoo ba naafile daal di jëlaat seen oto dem ay délégation yu fasanti ko fu nekk nit jóge na fa ci àdduna bi ñëw di ndogu si fii ngir rek di barkeelu si ci kër gi ndax li fi sëñ Muntaxa nekk kon fii mu egg tey kawe na suñ jot te bañ koy tàmbale mën nañ ne benn cafetière café lañ ko tàmbale woon waaye dem nañ ba ay tonni suukar la ñuy jënd ak ay tonni café ci biir koor gi ñoo ngi ciy cité kenn koo xam ne danañ ko ñaanal muy maître ma dikk ñaa moom wax dëgg yàlla mi ngi liggéeyal sëñ Tuubaa ci ñun ndax moo am yëg-yëgu woo ma ne ma damaa bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa ci yow ci café gi dama cee am yëg-yëg moo jël sama numéro woo ma wax ma ko waaye boobu ba léegi mi ngi indi café gu bari ak suukar te bëggut ko wax loolu nag plateau bu moo dem dinaa ko wax ndax soxla nañ ay ndimbal te moom mi ngi ciy jàpp bu baax a baax ndax café ak suukar kenn ku ne xam na ne seer na te ay tonni café la fi indi ay tonni suukar la fi indi ñoo ngi koy sant di ko ñaanal mu yokk ko ba yëg ko waaw waa kay jërëjëf soxna si mu mel ni yaa ngi koy jotoo junj sax nag ci sa mujjantalu kàddu ci sëñ Madické Niang moom liggéey boobu nga xam ne moo ngi ko ci def ci loolu moo ñuy poussé sax ñu bëgg a xam maanaam ahlu café li muy def ak ndogal yi ni muy amee solo ni muy yaatoo fan lay jëlee ay financement yoo xamee ne mooy def ndogal yu am solo yii nii ahlu café moom seen financement ay ndaw lañ yor ñun ay ndaw rek lañ ay junni ndaw ñoo topp ci suñu ginnaaw ñoo xam ne dañoo dañ ak réer am na ci ñoo xam ay étudiant lañ ay étudiante ay bureaucrate ñu ngi ci lépp a ngi ci biir ñu jàng alxuraan ba mokkal ay sëriñ daara ak ñi nga xam ne dañoo nekk extérieur ndax fédération bi internationale la kenn ku nekk rek di nga feeñal sa yéene fenn fu nekk rek kenn ku ne loo am indi nga ko ñu boole kook li ñu am ñun def ko addi Sëriñ Tuubaa ñun nag man sama alal bopp man dama koo jaayante def ko addi Sëriñ Tuubaa lépp lu ma am rek ci liggéey bu Sëriñ Tuubaa bi la jëm mbubb sax boo gisee ma sol ko jàppal ne dañ ko may waaye soxna Mame Aïssa moom jënd ko ndax loolu dama koo jaayante bu yàgg sama or laa njëkk a jaay sama ceeno or 700000 def ko jëndee ko café def ko ci liggéey bu Sëriñ Tuubaa bi or dama koo seexlu ci kaw fii ci àdduna dootuma ko laalati ci sama yaram bi macha allah waa fédération ahlu café nag ñu ngi leen di sant bu baax góor ñi ak jigéen dencuñu dara lañ dënt lépp luñu am def nañ ko ñoom doxinu Baye Fall la ñuy dox dañuy ñëw def ko ni ko comme Baye Fall yi dafa te bu leen duñ ndogu sax duñ ca jaar bu nit ñi ndogu ñu ngi taxaw buñu paree bala ñoo tale ndog raxas nañ bagage yi ba raxas kër gi ba génn daayira bi nga xam ne tamit ñoom sëñ Modou Mbaye jiite ñi nga xam ñooy débranché sax buñu branché pare di raxas kër gi ko bale ñoom it ñu ngi leen di ñaanal ndax set dafa am solo surtout rawat na kër Sëriñ Tuubaa soo fi nekkee waroo faa bàyyi lenn lu taq te kër gi saa boo fi duggee rek buñ paree ba génn da nga yàq nit mosu fee dugg ndax set ci kaw ba suuf nag waaw macha allah jërëjëf ci yitte ju kaw jooju Sëriñ Fallu kon waaw soxna Mame Aïssa xam naa ne bu ñu ñëwaat rek ci liggéeyub ahlu café ndax yaakaar naa liggéeyub ahlu café yëmul rek ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu def fii ci koor gi donte bii bu mag la ci ndax liggéey bu am solo la loo xamante ni ci diirub ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala fanweeri fan yoo xam ne doo jëlal bés bu yàlla sàkk nga mën a génne
ndogu lu am solo jox ko ay doomi aadama ñu koy ndogoo te xàmmewoo ci kii murid la wala kii ci beneen tarixa la bokk maanaam képp kuy jullit képp ku wooroon rek bu ñëwee fi dana ndogu am na si ñoo xam ne sax mën nañ bañ a woor waaye bu waxtu ndogu jotee bu ñëwee fi daañu ndogu te daañu ndogu loo xam ne mën nañ ne am na ci ñoo xam ne bu ñu demoon seen kër duñ ko fa ndogoo ndax jot naa fee ndogu ndax da ngay ndogu sax ba lekk ay fruits loolu am solo la donc ñu bëggoon a xam liggéeyu ahlu café Sëriñ Tuubaa yi la rek waaw ci xéwal tijaan yi sax am na tijaan yu bare bari def délégation ak ay xaadir ak ñëpp ñoo fi ndogoo fi dund ak sëñ bi xasida yi ndogoo fi macha allah nga xam ne ñoom xam nañ l'islam ji lépp benn la te sëñ Tuubaa nag dafa bari tijaan de am na tijaan yoo xam tijaan ni sëriñ Tuubaa la xaadir sëñ Tuubaa dëgg la te dañ ne fàng nag nëbbatu wuñ fii lañ doon ndogoo saa su ne waaw noonu la macha allah léegi liggéey ahlu café ndax ci ndog yi rek la yem wala am na yeneen liggéey yoo xam ne mu ngi koy liggéey ci dëkk bi waaw ahlu café moo xam nga moom ay ñun niñ jàppee suñu bopp ñun ay jaamati Serigne Touba ñun ahlu café mooy jaamu daayira yëpp ñun ko soxla rek ba ñëwoon ñu liggéeyal la def ko addi Serigne Touba ndax xam nga ñun ñoo ngi yëngu ci mbalem Touba mi mbalem Touba xam kenn ku ne gis nga niñ ci taxawee te addi Serigne Touba yëpp fu ci mel ni Daaru Musi Mbàkke Kajoor Daaru Salaam Daaru Minam daaru yëpp fu ci ak màggal xew Daaru Karim dinañ dem bale ji dëkk ba mu set ñu tonni mbalit ma ba mu set dellu si waat ñibbi si bu si màggal ko jotee ñu dem def fa ay berde def ko addi Serigne Touba boole ko xam kër Serigne Touba yi nee naa léegi ñun ñoo koy entretien boole ko di taxawal ay daara ñun taxawal nañ 14 daara fukki daara ak ñeent yoo xam ne 2000 enfants ñu ngi fiy jàngee ñaari junni nit turandooy Maam Jaara yoo xam ne ci ndigalu Sëñ moom taxaa la mu ne ma foo ko taxawal rek na doon banqaas ca Poroxaan loolu nag li ko waral mooy bi sëñ 2005 sëñ Moustapha Bassirou yàlla na yàlla yokki leeram tas suñu ci barkeem bi mu laajee Maam Jaara yi ñun dañoo dajal lu ma téeméeri Maam Jaara fekk daara ja la muy jël ñeenti téeméeri Maam Jaara ak juróom fukk la ñu ne dafa fees ma toog diiru bi ñaari at xale yi toog di xaar ma dem ci sëñ Muntaxa wax ko ni ko dajal naa téeméeri Maam Jaara tax jigéen mënut a xaar su xaaree mën naa aase mu ne ma jox naa la ndigal nga ubbi leen ay daara turandoo Maam Jaara di ci jàng te foo ko ubbi na na doon banqas ci Poroxaan ndi ko bind lettre jox ma signé ko jox ma ñëw commencé njëkk a ubbi benn daara tudde ko soxna Aysatu Gaawan bintu Sëriñ Touba keroog sëñ Abdoulaye Akim moo ànd ak sëriñ Cheikh Abdoulaye daf ñëw léemu si daara jooju ubbi ko daara jooju ñetti téeméeri Maam Jaara ña ngi cay jàng lu ci bari lu ma téeméeri Maam Jaara mokkal nañ fi alxuraan te ñi leen di jàngal mooy ñi jàngee Poroxaan ba mokkal ba bind kaamil ñooñu la ñuy ñëw defal leen formation ñuy jàngalaat Maam Jaara yi nekk fii ba am nañ ci résultat bu mag a mag ba barki dem rek bi ñuy tari daara soxna Astu Gaawan fukki jigéen tari nañ fa yeneen daara yi ci des noonu lañ ko def daara jee ci njaareem ñu tuddee ko soxna Faat Jaxate Maam Jaara ya fay jànge ñi ci bëree bëri mokkal nañ ba léegi ñoom ñoo yoraat daara ja di fa jàngale ci biir macha allah waaw daara yi nag dañ ko tuddee doom njabootu Serigne Touba gi soxna Astu Gaawan tudd nañ ko daara soxna Issa Dieye waajuru sëñ Masamba tudd nañ ko daara soxna Aminata Boussa waajuru sëñ Abdou Khadir tudd nañ ko daara soxna Awa Boussa waajuru Serigne Fall tudd nañ ko daara maam Maaram Mbacke tudd nañ ko daara maam Seynabou Ndiaye tudd nañ ko daara Seydatuna Khadija tudd nañ ko daara noonu lañ ko toppoo ba ci soxna Binta Jaxate waajuru sëñ Moustapha Bassirou soxna Moomi soxna May noonu lañ ko toppoo ko ba mat fukki daara ak ñeent soxna Kunta mu Cheikh Amadou Fall tudd nañ ko daara am nañ daara joo xam ne ca la góor ñee jàng Serigne Fall lañ ko tudde ndax jaxasewuñ góor ñeeg jigéen ñi ñi ay internat lañ ñi ay wàcc di ñibbi lañ ñun ñu ngi jàngal ñaari junni nit turandoo maam ñi ci bari Maam Jaara lañ tudd ñi leen di jàngale Maam Jaara lañ tudd daara yooyu fii Touba lañ nekk ñeenti daara mi ngi Touba daara soxna Aminata Bousso mi ngi Touba soxna Astu Gaawan mi ngi Touba soxna Bintu mu Serigne Massamba mi ngi Touba soxna Kunta mu Cheikh Amadou Fadal mi ngi Touba soxna Faat Jaxate mi ngi Njaareem soxna Anta Ndiaye Mbacke tudd ma ko léegi mi ngi Thiès maam Maaram Mbacke mi ngi Ndande soxna Xadi Cët soxna Moomi soxna May ñoom ñu ngi ci ginnaaw Touba ci dëkk àll yooyu foofu lañ nekk noonu lañ ko toppoo soxna Awa Boussa ma nga ca fële ci côté yi Silet Séeréer ci ginnaaw Sadio côté boobu lañ ko taxawal te foofa ñun ñoo fa njëkk a taxawal daara ndax daara mosu faa am noonu lañ ko jopp daara yi soxna Binta Jaxate ñu ngi ko ubbi ca ginnaaw Kaffrine dëkk bu ñuy wax Nguy xale yu bari ña ngi fay jànge du moo ko ñu indiwaat leen fii ñu eggale seenum njàng ku tudd Malick Wilane moo ngi ko jiite xam naa su ma timoon këyit bi dinaa la tuddal tuddi daara yi yëpp te yëpp a ngi dox nit ñaa ngi jàng alxuraan di mokkal di jàng mbooleem xeeti xam-xam yëpp di leen jàngal yeneen jàngum adduna lu ci mel ni nasaraan arab anglais yëpp ñu ngi koy jàng ci biir daara ji waaw macha allah lu am solo la xam naa sëñ Cheikh waaw ñu bala nga waaw soxna si macha allah liggéey bi am na solo lool ci ahlu café turam ni mu yaatoo ni nga xamee ne wax nga léegi nekkul national rek waaye international la
ndax ahlu café bokk na ci ay projet wala tàmbali na ko wala bëgg na ko naal na ko mu def centre de formation boo xamee ne ñi nekk ci biir ahlu café ak ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci fukki daara yeeg ñeent yi jàng ba pare ñu wëlbatiku di leen defaraat ay formation ngir buñ génnee ñu mën a am lu ñu liggéey ba taxaat ñu gën a mën a jàpp ci liggéey bi ndax loolu bokk na ci ay naal yi. waaw loolu sax mën naa ne la ñu ngi ci ndax ahlu café international ba pare léegi sax ONG lañ suñu récépissé génn na daaw léegi ONG ahlu café lañ am mu nekk international ñu demee tam ci biir ñu demaat ci en même temps entreprise boo xam ne ay ouvrier ñu ngi ci biir lépp a ngi ci biir ñu di leen former tey jii boo doon tabax lu kër mën nañ la ko tabaxal ba mu egg te lépp ci biir ahlu café lay doon ba jox la caabi ca loolu tamit ñu ngi ci waaw kon formation boobu ngay loolu ñu ngi ci biir lépp dañoo àndandoo liggéey bi rek muy jóg ndànk nag ñuy former xale yi lépp loo xam ne soxla nga ko rek ci mbirum xeetu liggéey rek mi ngi ci biir fédération ahlu café ONG ahlu café bépp liggéey boo bëgg a liggéeyul rek am na ci biir ñun buñ doon tabax kër duñ ko wuti fenn ñun ñoo koy tabaxal suñu bopp. doguma la sax ci fànn googu yaakaar naa ci biir corona bi mu xawee sonal réew mi jot nañ faa ñëw benn reportage boo xam ne ñu ngi fa fekk waa ahlu café ñuy defar ay masque yoo xam ne masque qualité la yoo xam ne waa ahlu café ñoo ko doon defaral seen bopp. waaw yoo xam ne sax demoon na ba am ci ay commande yoo xam ne ñu ko doon liggéey. amoon nañ ci ay commandes yu bari. ñun tailleur yi ñoo ko moom ñoo leen formé ñoo moom machine yi masque yi ñoo ko doon defar nga xam ne wute ak masque yi nga xam ne day jóge ci ay bitim réew yëpp wutewuñ dara mën naa am sax yi moo gën a baax yooyu ndax ci anam gu mucc ayib lañ koy defar gu sell te woon dem ngeen ba ca fa tailleur nekkoon ca atelier ba xool ko ak yeneen yu ñuy def ci biir dañuy def ay céréales locales ay transformation de fruits dañuy ñaw yeneen yére jigéen yu bokkut ak ay masque blouse yi xale di jàng ñoo koy ñawal suñu bopp ak liggéey yu bare daal yoo xam ne am na ci biir am nañ ay ministre am nañ ay maçon ay plombier lépp lañ am te lépp ñun ñoo leen jàngal yar leen former leen bu ko defee ndax ahlu café ni nga liggéey yi nga xam ne mi ngi koy def ci café yeeg ndogu yeeg léeg-léeg xéewal yi ak kër Sëriñ Tuubaa yi bu événement amee ndax ahlu café mën naa tënk benn bilan annuel boo xamee ne danaan année bi kat lii def nañ ci nangam ci xaalis di waajalaat année prochaine. dinañ ko léeg-léeg ñu tënk ko waaye nag tënk gi day jafe ndax ahlu café ñoom xam nga amuñu noppal ñun duñ noppalu de ñoo ngi bu koor gi jeexee ñu ngi sonk Sarsara bu ñu jógee Sarsara ñu ngi sonk Gabon bu ñu jógee Gabon xam nga Bamba Day bi Amérique dinañ fa dem boole ko ay France ak Italie Espagne fépp fa am tournée xasida dinañ fa dem jël suñu alal yóbbu fa 40 kilos café la ñuy peese bagage yóbbu ko bitim réew def ko addi sëñ Tuubaa bu ñu demee ndaw yee koy xel ña nga fa ñëw leen taxawal daay formé leen bàyyi leen foofa ndax xam naa budget bi moom dina jafe ndax màggalu Tuubaa rek fii ci kër sëñ Abdou Lahad gi ñu ne café gi nga xam ne ñoo ko fiy tàngal rek café rek ak liñ fi xéewal liñ fi def ren bi nga xam ne màggal gi passé na yaakaar naa bi ñu defee bi laat mën na 5 millions ci ñetti fan yi màggal gi waaw ci café dañ naan café dafa yomb ci loolu boo ko seet li ci ëpp café ak suukar la jar kon bilan bi yaakaar naa pour ñu xayma ko dina jafe ndax nañuy def rek lu ñu liggéey fàtte ko ñun moom dañoo ne ci waar wi rek lu ñu woon ginnaaw rek fàtte nañ waaye nag amuñu noppal at mi yëpp amuñu ci bis bu ñuy noppal jërëjëf soxna Mame Issa leeral bi am na solo lool te it taxawaay bi macha allah ndax liggéey bi ngeen di def ci dëkk bi bu doon lu ngeen di wax rek te nit ñi teguñ seen bët ñu ne lu ñuy wax la rek waaye dese naa demee noonu waaye lu ñuy teg suñu bët la saa su ne ndax bëri na ci loo xamante ni su ngeen koy def ñun daañu fa def ay reportage wan ko mbokk taalibe ñu mën koo xam bu baax a baax donc ñun li nga wax ni dañ koy gën a seereel bu baax a baax waaye taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci réew mi taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci wetu Cheikh Mamadou Mountakha di ko jàppale ci liggéey bi di ko ci taxaw bu baax a baax ndax Cheikh Mamadou Mountakha ci yërëm mbindeef yi Cheikh Mamadou Mountakha ci ni nga xam ne noonu la bëggee wala yërëmee taalibe yi tey su ko mënoon mooy toogandoog taalibe yi di leen xelal café di leen jox ñuy naan te loolu yéen a ngi koy def di ko defal liggéey boobu gis nañ ne am na beneen liggéey boo xam ne soobu ngeen ci wala ñu ngi koy waajal muy Sarsara ndax kenn du tudd Sarsara te tuddul ahlu café mu nekk liggéey bu am solo Sarsara gañ nekk ci Mauritanie ñu koy fàttali ñi nga xam ne ñoom ñooñu seetaan mu nekk bërëb bi nga xam ne Cheikhul Khadim nekkoon na fa ci jamono yi nga xam ne ci lay nekk ci Mauritanie werd wi nga xam ne mooy werdul maxuus fa la ko yonent bi salallaahu alayhi wa sallam joxe ñu fay amal nag màggal gu jot ngeen ci am taxawaay bu am solo ngeen toll ci wàccaayu yaakaar naa li ci des bëreetul lan nga ñu ci mën a wax. xanaa di leen ci soññee rek ndax xam nga Sarsara moom ñëpp fa war a dem ndax Sëriñ Tuubaa nee na innal lazina illa Sarsara xat xasado ziarati faraxu daara yi ne aw saara
képp ku ma fa fekk de di siyaara si tàggoo nga ak bàkkaaru àdduna ak àllaaxira te foofa de fa la Sëriñ Tuubaa nekkoon di fa liggéeyal yàlla di fa wéetal yàlla di fa dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boobu amul ndox amul yoon amul benn moyen waaye moom jàppe woon na ko bérébu jaamu yàlla ak bérébu dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñ mag ñu baax ñi dañ daan dox di ko fa fekk am na ci ñoo xam ne ci yoon wi lañ faatu am na ci ñoo xam ne ku ci mel ni sëñ Màkka Sarr dafa egg jox ko loxo rek faatu boobu naan magi taalibe yóbbu leen ko ci armée yi Kuufa yi ngeen jébbal ko suñu borom te ku ci ànd sa yaram araamal na sawara moom bàmmeel la ma nga fa saa ba fa demee fekk ko fa kon ñëpp a war a dem Sarsara te léegi dafa Sëñ Tuubaa dem booba dara amutoon ay gileem lañ ko doon yéegal ak di ko doxloo ak di ko dugal ci ay looco di jax ci géej gi te léegi si dañuy dugg ay oto ñii di dugg ay avion dem bi yomb lool kon ñoo ngi ciy tàllal loxo ñëpp ñu ñëw ànd dem siyaare ji Sarsara ndax tàggoog bàkkaar kat jar na paas 3 millions dem ñu ngi ci woo ñëpp le 9 nag la ñu war a départ képp koo xam bëgg ngaa dem nag waaw le 9 mai na nga jokkoo ak Cheikh Abdoulaye Dieye boo amee passeport wala sa carte d'identité nga jox ko ak xéewal gi nga xam moom la ñuy passé ñu ngi déparé fii ci kër Sëñ Touba gi Daaru Marnaan waa Touba waa Dakar ñu ngi déparé kër Sëñ Touba gi nekk Colobane ànd ko soxna Fama Lo ak soxna Ndeye Mbacke ñaari déparé yooyu bu ñu déparé dañuy tase Louga ñu ndekkee foofu door a départ dem jéggi nag door a jàll ñu ngi ci woo ñëpp képp koo xam ne la bëgg ngaa dem dinañ leen jox numéro yi ngeen woote ci ñu wax leen fi ngeen di jaar buñ mën a ànd ak yéen dem siyaare ji foofee ca suuf sell soosee nga xam ne Serigne Touba mi ngi ko tudde woon ardu saalihina suufu gaa yu baax yi macha allah jërëjëf soxna Maam Issa bu ko defee taxawaay gi ngeen di def ci Sarsara lan mooy jubluwaay bi tax soxna Maam Issa di ànd ak waa daayira yi nga xam ne ñoo bootu ci ginnaawam yëpp di def liggéey yu am solo yi waaye di def ay délégation ay convoi di dem ba Mauritanie di fa def bis boobu noonu lan mooy jubluwaay bi nga xam ne moo tax soxna Maam Issa di def loolu ak waa ahlu café waaw li ma ko jox nag mooy man dama doon liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ba egg ndax man dama taxawal sama daayira fédération bi mu yaatu ci biir dëkk bee quartier yëpp sëñ Alaaji Baara nag sama soppe boobu kooku nga xam ne lu nekk ci ma daan genn wàll moo ko ci def ma dem tàgg ko ni ko damaa bëgg a dem Mauritanie gën a yaatal sama fédération bi mu yow de jàmbaar nga waaye dinaa bindal leetar bind ab leetar jox ma ko signé ko ni ma fu la neex ci àdduna bi demal maa la ci jox ndigal bi ma demee fekk sëriñ Sidi mu sëriñ Mourtala ma ne ko man damay yaatal sama fédération Maam Jaara bëgg ñëpp bokk ci mu ne ma waa daayira Maam Jaara bi de dañuy ajuma lañ fi tase boo yàkkamtewu da ngay xaar ba ajuma ñu woo leen ma ne ko man dama bëgg a dem Nouadhibou mu ne ma de Nouadhibou de sori na lool ma ne ko man dama faa bëggoon a dem te ñëw ndax fédération bi dama bëgg mu egg fépp te booba nag am na ci lu doy waar lu ci nekk toujours dama koy net booba sama oto bi mi ngi sofe sama oto bi booba mi ngi sofe chauffeur bi ne ko sëñ bi oto bi mënut a dem Nouadhibou ma ne ko génn ci oto bi ñun dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ab taalibe nga oto bi di taalibe may taalibe nda bàyyi ñu dem chauffeur bi ne sëñ bi kon bee ba nga jënd ko 5 bidon 5 litres huile ñu def ko ci oto bi chauffeur bi Modou Sarr la tudd mi ngi fii dama dégg ñu jënd ma bidon 5 litres huile ñu def ko ci oto bi fajar teel la ñuy teg ci yoon Nouadhibou bi ñu demee ba daw 100 kilomètres oto bi commencé di saxar léegi chauffeur bi daal di droite wàcc ndox mi di tëb mu ne ma soxna si de man waxoon naa leen oto bi mënut a dem Nouadhibou te juróomi téeméeri kilomètres ñu daw 100 kilomètres mu des ñeenti téeméeri kilomètres oto bi di sofee ma ne ko ma daal di toog ubbi sama nooru daal di jàng ni ko génnal ci oto bi daal di nag jaaxle nag foofu nag xaw na maa jaaxle tuuti ma ñëw tiim moteur oto bi ne sëñ Fallou Mbacke de yow yàlla lépp lu am ab ressort boo waxee ak moom mu dégg la kon waxal ak suñu oto bi su fekkee liggéey bi Sëñ Tuubaa nangu na ko ñu dem bu ko nangu wut ñu wàññeeku ñi ma àndal ñëpp nag mere nañ ma ndax bëgg wàññeeku ndax booba jaaxle nañ man nag booba laa gën a am pas-pas pour dem ma dem toog ci kaw montagne mais di jàng sama nooru daal muy seral oto bi di seral ba mu sedd mu ne ma soxla si nañ dem ma ne ko sedd na mu ne waa ñu dem moom nag moo nettali ne oto bi moom bi mu ko taalee dafa mel ne moteur bu bees lañ ci teg moom Modou Sarr mi ngi fii dama dégg lu mu accéléré mu gën a moteur bi gën a nankol nga xam ne moom équipe boobu fa mu tëdd moom jógaatu fa waaye nag bi ñu demaa dawaate ñu gisa ñu duggaat beneen zone bu tàng nga xam ne 50 degré ak benn naar arrêté ñu daal di ni kaay ma may leen ndox ndax fii dafa tàng mu ngeen moytuwut seen oto bi dina sofe chauffeur bi ne kon kay xanaa oto bi tàkkalee dem ndax mi ngi sote mu ne ko ci kanam tuuti 50 degré moom fa dem mu daal ni may ndox ma ne ko départ rek te bu génn ci oto bi biñu demee ba zone boobu nag pneu oto bi moo toj ni teel def ay sagar mu ne léegi de man su ma monté sama secours bi dañuy lafañ kon léegi dootuñu amati secours ma ne ko waaye li nga war a xool nga xool moteur bi ba pare ba xam tàng na am de mu ne moteur bi kay am soxla si defatu dara tubaarkàlla ma ne ko nag li téyee moteur bi fii mën naa téyee pneu yi bañu egg fañ jëm ñu daal di taal dafa da monté pneu bi foofa nag tàngoor wu tara fa ne
bi ma ne leen nañ leen jàpp fi julli fi ñaari raaka sax buñu lépp luñu jàpp rek suuf si da koy maasale waat ndax ngelaw lu bari ak désert bi fexe nañ nag ba jàpp fa ba julli ca naajoo ñaari raaka daal di départ nee na nag moom oto bi moo heure bi ko accéléré rek mu mel ne moteur bu bees ci nekk biñ demee ba jub Nouadhibou nag sedd bi daal di ñëw xam foofu ko dafa jege Espagne mu daal di sedd guy nag ñu départ fekk nañ leen ca buntu dëkk ba ñoom ñu escorté di ñu xaar ndax bu sëñ Sidi Mbacke mu sëñ Moutala woowoon na leen ñu dem ba kër sëñ Touba gi ñoom dañoo def kër sëñ Touba def kër Maam Jaara ñu taqaloo biñ demee ñun ñi jigéen la ñun nañ ko dalal kër Maam Jaara ñu dalal ma foofu daal di may ganale waa dëkk ba ñu daal di taxawal daayira Maam Jaara bi ñu am fa ñaari fan jox ma ay addu ma daal di taalaat sama oto di ñibbisi ndek de chauffeur bi dañoo fàtte sol gasoil bu doy biñu demaatee ba dawaat 100 kilomètres li may wax ni dëgg la de fu ne nettali naa ko fa lampe bi tàkk di dese 100 kilomètres diggante Nouadhibou ak Mauritanie lampe gasoil bi tàkk mu ne ma soxna si ñun dañoo def erreur dañoo waroon soto soir pane man ne ko xanaa da nga ko fàtte mu ne ma waa mu ne lu ci pexe na man ko demal rek ba ñuy dem la gënoon a garaaw te dem nañ ba wàññeeku bàyyi la oto beeg sëñ Fallou rek lampe gasoil boobu noonu lañ dawee di daw ba dugg biir Nouakchott station ba ñu njëkk bañ fa gaaree fa la gasoil bi fa la lampe bi fay loolu mooy kiimaan yi mu dal foofu biñ ñëwee ba egsi bi nga xamante ni ñëw nañ ba egsi ci lañ ñëwaate gi sëñ Sidi nag mu woowaa daayira Maam Jaara boobu ñu taxawal daayira bi gis nga oto boobu jëlewaat nañ ko Mauritanie ba ñëwaat Sénégal gi te igg ba fa mu tëddoon jógu fa macha allah ba ni mu yàqoo ba ñu koy changé di amaat beneen oto moteur bi tàngaatu te changé wuñ ci dara amul benn pièce boo xam changé nañ ko ca te chauffeur bi ko yoroon mi ngi fii di ma dégg ci la ma sëñ Sidi waxee nag ni ma màggalu Sarsara dañ ko tàmbali di ko def te waa Sénégal xamaguñ ko te comme yow da ngay wër di yaatal sa fédération dañ laa bëggoon nga nekkal ñu fa représenté ñu Sénégal ndax daay màggalu Sarsara gi nit ñi xam ko bi ma ñëwee ne wax ko Alaaji Baara ma ne ko ñoom sax dañoo bëgg ñëw siyaare sa keroog maa leen teeru dalal leen fii ci kër sëñ Touba gi yóbbu leen ci sëñ Alaaji Baara keroog la bindal sëñ Sidi leetar ne ko samp naa la Mauritanie mu sëñ Mourtala ndax fédération bu doomi sëñ Touba jiite waa Mauritanie rek ko am ndax sëñ Sidi fii ma toog war na fee mën a toog keroog la ko Alaaji Baara samp fee mu nekk sëñ Alaaji Baara ko fa samp ku fi nekkal sëñ Touba boo ñëwee yeesal ko ci laa ñëw nag tàmbali di tasaare màggalu Sarsara gi ay benn di ko xam koo wax mën na la fiy Sarsara ak luy Sarsara nga di leen ko leeral ba ñu fa jëkkee damit benn bis dañu am keroog bi may dem Alaaji Baara ba ma jox gasoil benn bis boobu kenn ku ne ñeent junni nga joxe bañ demee ba egg mbir mu doy waar tamit xew na ca ndax taalibe bi ñu demee fekk fa xaas monsieur ma nga xam ma nga Sarsara nekk ci dëkk bu ñuy wax Maata Mulaana dañoo dem ni ko dañoo bëgg yaatal màggal ndax Sénégal dañuy ñëw mu ne leen bu ngeen fi jëndee muusum ndox sax baalu ma leen ko waaye nag bu fekkee li ngeen di woote gi seen sëriñ bi dëgg la ñaanal leen mu taw ndax suñ gileem yi kii nañ xiif nañ ndax àll bi amatuñ luñ lekk suñ tàndarma tamit mar nañ ñu taalibe ya demoon dogul ko ne ko waat nañ ci suñ tubaan dina taw bala ñoo ñëw bañ demee ba Nouakchott départ wuti Mauritanie wuti Sarsara bañ demee ba fi ñuy jàdde ci désert bi fa la taw ba sóob keroog fa lañ fanaan di tawte ba bët set ba fajar léegi 4x4 yi ñëw di ran nit ñi di am na ci ñu bari ñoo xam ne egguñu Sarsara ndax dañ fa daa dem wàccee kaamil rek bis bu njëkk ba daal di wàññeeku bañ demee siyaan ga nga xam ne ca la sëñ Tuubaa daan rot dañ ko fekk mu fees dell ñun ñeent fukki at a ngi ne amutoon ndax keroog ca lañ doon naan ci siyaan googu moomu mbir xew na fa sëñ Tuubaa defal nañ foofu ba dem na sax ba heure buñ demee Sarsara day taw léegi heure waxtu wuñ fa demee rek day taw ba ñoom it ñu am ci ngëmte goo xam ne ñoom naar ba danaan sëñ Tuubaa moom demut fenn moom assumisiré neen sëñ Tuubaa demut fenn man guddi aju ma ko jot naa ko fekk si Sarsara siyaare ko loolu nag mbirum baatin la ndax foofa béréb boobu fa la gisee woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko wérdu mahmoud minallah wasilati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam foofu fa la ko gisee woon caxaran foofu bisa béréb boobu moom lañ fay siyaare nee na nag moom foofa lay fekk sëñ Tuubaa guddi aju ma ko jot waaw jërëjëf soxna Mame Issa yaakaar naa leer lii nag moo ma jotale ci Sarsara macha allah da ko ñëpp dégg maa fa dem ba yegg ñu teg ko ci sama loxo ma ñëw sëñ Alaaji Baara joxaat ma ci ndigal daal di jël sëñ Fallum sëñ Mourtala jiital ko yabal ko fa ni ma toppal ci ginnaawam waaw toppal ci ginnaawam fu mu taxaw nga taxaw fa sëñ Fallu doon ko baax ko am yërmande ci jigéen saa bu ñu fa demee rek cant nga may cant ma nga fay taxaw saa su ne mi ngi may sonne sëñ Fallum sëñ Mourtala yàlla na ko fi yàgg te wér na ko ñëpp ñaan nit ku baax nga ko macha allah jërëjëf soxna Mame Issa leeral am na solo lool muy màggal gi nga xam ne moom la ñuy waajal wala ziar bi ñu amal ca Sarsara nga xam ne ni mu ko waxee du le 8 la. le 9 la ñuy départ le 9 la ñuy départ fii ci Sénégal.
kon képp ku ci bëgg a dem rek mën naa jokkoo ci numéro yi muy Serigne Abdou Lahad Dieye ci 76 585 79 67 76 585 79 67 wala ca Dakar Soxna Fama Lo 77